gis nga ni yaayu Mbathio moo nekk nii nag bon nag soxna si na nga def. ngeen def tey ban kontaan nga am gannaaw ba ngeen egsee fii sa doom boo xam ne ñu ngi koy defal mariage bi. sama xol sedd dañu ñëpp suñu xol sedd dañu koy ñaanal rek ñaanal sëy barkeel am njaboot gu barke suñu xol sedd na kontaan naa. yaay booy ñu ngi leen nuyu. waaw kay fay naa la. naka mbokki Koungheul. ñu nga fa. alhamdulilah ñu nga fa defuñ dara. ay ca sa doom nekk xale. waaw dugg ci sëy yan kàddu nga koy dénk. kontaan rek ak mu góorgóorlu sëy rek parce que kontaan naa trop sama xol sedd na sama mbokk yi seen xol sedd na waaw. bi nga déggee takk gi coow li bari Sénégal yëpp wax ci ban yëg-yëg nga ci am. amul benn problème wax ji moom foog mu am loolu garaawul. Mbathio moom moo ànd ak coow. kon nag jërëjëf kooku di kanam muy yaayu Mbathio moo nekk nii rek di ko nuyu au passage bu baax a baax gis nga ni les belles images sur besttv.com gis nga ni un force délégation bu ñu àndal bon nag ñoo nekk nii bon nag ñu ngi fii ci Almadies bon nag ci Takuli kooku nag ngeen ñoo doon interview muy yaayu Mbathio. bon nag gis nga ni les belles images ak Paco ñu ngi fii nag ci Almadies ci besttv.com incha allah bon nag mariage baa ngi nii nag gis nga ni bon nag mbooloo mi mu àndal un force délégation bon nag gis nga ni les belles images ak Paco bon nag chaque jour ñu ngi fi. gis nga ni wax dëgg yàlla gis nga ni ñëpp nag ñi ngi nii nag ak les belles images ak Paco les informations réelles claires et nettes bon nag yaayu Mbathio moo nekk nii.